Man mom xalé bobu mom dama ko mën rek supporter
man xalé bopul rek la jëf ci aduna muy mel ni est ce mi ngi wor muy yo baal mako ko tout na ci mbéd mi gis ko fa muy mel xar mo amul boum xar mo amul boum da yomb ko kay melni fondé pont nga nan ma xar mo amul boum man gis nga xolal man sa buma dajé ak mom rek damay xalat est ce sama koor bax ndax jikko ju bon ji du sol lu bax papa xol ko bagage am yu bari do xam fu mu ne papa yow waaw wayo papa fo ne ah wayo ko rek yow papa yow da nga bari bagage torop ma nglay wofé ba son duguma la yow papa yow xala dego malay wo wa yow sa tayo sa papa papa fi dafa bari bagage torop mo na la ba son mo may nité ni mo papa dépense bi la jël ci damay dem kumba yow lan la la waxon ci sa cholen bi yow papa xana koy wor ngay waxal man dama wo suma woro damay def ku woro numu wara def ja waw woro dal yow lu la neex so nu la neex dox ya mom dekk bi kumba man dal woruma dal man wax yoyep indi wuma fi xam nga lan momo fi indi nga jox ma dépense bi damay dem han waw gis nga yow ni sa nday dofé rek nonu nga dofé man yow la jël dépense lay indi momo fi indi deggal ma pa bo xamne bari wax bay bëgga dé sama yaay moma togn mom mi mo fi yo indi doto mo fi ñew di jëlé ki ay dépenses ish sof dara am nga ma li ma yaak sa nday